man ku ma woo ci baay ma wisi la allah ya allah Baramien TV yéen yéen a woonu baay allah ya allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah gannaaw sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ñu ngi leen di ziyaara alhamdulilah di leen ndokkeel di ndokkeel suñ bopp di ndokkeel xalifa bi Cheikh Mouhamed El Mahi Ibrahim alhamdulilah ak njaboot Cheikh Ibrahim yëpp délégation bu mag bi ñu àndaloon ci Nigéria ci liggéey bu mag boobu ñu jógee ci liggéeyal Cheikh Ibrahim di ñaan barke boobu yàlla def ko ci Sénégal ci Nigéria ak ci réewu jullit yi yëpp jaay nabil Moustapha alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax di gërëm alhamdulilah chaîne bi di Barhamiennes TV vision de la fayda autrement di gërëm mbokk mi Seydi Omar alhamdulilah di ndaw lu taxaw macha allah di ñaan yàlla mu lafal ko cat yàlla jox ñu suñu càkkuteef ñun ñëpp ci Cheikh Ibrahim ñun bàyyi rek lañ bëgg bàyyi rek lañ xam bàyyi rek lañ xam li ñu bëgg daal mooy Cheikh Ibrahim di ñaan yàlla yal nañ xam bàyyi alhamdulilah bàyyi moom soo ko xamee rek xam nga yàlla soo ko xamee rek xam nga yàlla soo dajeek moom rek daje nga ak yàlla loolu amuñ ci sikki sàkk alhamdulilah mbiru faydu nag tàmbali woon nañ ko ci deuxième épisode bi alhamdulilah wax ci ba ñu jógee l'islam jaar limaan lixsaan bi moo taxoon lixsaan nag mooy rafetal te bépp jëf yàlla rafetal rek la ci bëgg inna allaha tayyibun la yuqbalu illa tayyib te jaam bi yàlla ku sell la du jël lu mooy lu sell te jaam bi mënul rafetal lu mooy mu xam yàlla cër yaa ngi jaamu yàlla alhamdulilah waaye jaamu yàlla cër su neexee yàlla fopp su neexee yàlla sànni wóorul waaye soo demee bàyyi jaamoo yàlla ci jëmmam dëgg-dëgg mooy xol bi mu ngi jaamu yàlla ak cër yi yëpp jokkoo nañu loolu nag am nañ ko ci faydu bi alhamdulilah nga xam ne li ko tax a jóg mooy def nit ñi jaami yàlla xaqiqatan li ko tax a jóg mooy def nit ñi dëgg-dëgg ay jullit moo tax souvent may wax ne faydu bi ñëwul pour def nit ñi ay sëriñ affaire sëriñ amatul loolu il faut que les gens en soient conscients sëriñ bi kenn la muy Maulana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu taala anhu ñi des ñëpp alhamdulilah ay taalibeem lañ alhamdulilah taalibe yi nag alhamdulilah ku gën a góorgóorlu rek gën a bëgg tëbb bi noonu la demee neen hum wa zidqum bi qadri sidqin kullu muridin wa bi qadri shawqi alhamdulilah ñu ngi ñaanal kilifa yi nga xam ne daay man ñu ngi góorgóorlu pour nit ñi xam daay man ñu ngi góorgóorlu pour nit ñi jeex ni nga xamee ne jaam bi góorgóorlu war na góorgóorlu ba jeex ci yàlla tabaraka wa taala noonu it la war a taxawee ba jeex ci yonantu bi sallallahu alayhi wasallam ndax kat fathu ñaar la comme ni sayru nekkee ñaar sayru bi nga xam ne moo la yóbbu ci yàlla di sayru alallah soo jaxasoog jëmmi yàlla sayru boobu jeex na waaye sayru fi laa yantaxi inna allah laa yantaxi yàlla amul kem moo tax sayru boobu du jeex ba illaa yawmi din alhamdulilah moo tax bàyyi ne fa fadamini turadul maani min dunati hammalin wala taani wa man zaaxahaa yusiru sayrul abadiya wa naj min maarifati min faydi madadi kon sayrul abadiya la dem na sax ba ci téere bi mujj a bind sayrul qalbi la muy doxu xol jëm fan bil Mustafa al hibba ila xadra ida jëm xadra yàlla ci lan looy doxee mahabbati rasul sallallahu alayhi wasallam ndax kat bàyyi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam soo demee ci sari man waa alhamdulilah lu ne rek ci yëppam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko delloo alhamdulilah ni mel ci yonent nag sallallahu alayhi wasallam joxoñ nañu ñun noonu lañ war a mel ci moom ndax moom moo ñu jàngal yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu xamal kuy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu lëkkale ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam donc kooku mënuñu ko fay moo tax fii alhamdulilah le temps est extrêmement précieux donc waruñu am jot di dugg ci yeneen alhamdulilah suñ yitte yëpp yitte woo Cheikh Ibrahim la war a doon suñ cofeel yëpp ci Baye Niass la war a doon radiallahu taala anhu alhamdulilah suñuy xarakaat yëpp ba ci suñuy sakinaat yëpp alhamdulilah ci Cheikh Ibrahim Niass la fillah billah minallah waaye nag ci Maulana Cheikh Ibrahim ngeen dégg donc góor googu alhamdulilah yàlla rek lañ koy bàyyee yàlla moo ñu ko fayal mbaax moo ñu ko mën a fayal mbaax moo tax jaam bi alhamdulilah war na dem ba nga xam ne alhamdulilah digganteem ak boromam dootul nekk ñaar war na dem ba nga xam ne digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam dootul nekk ñaar ngeen dégg nag li ma bëgg a wax parce que wallahu wa rasuluhu ahaq an yurdihu yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu gërëmloo yàlla yonent sallallahu alayhi wasallam gërëm na lépp lu xarabloo yàlla yonent sallallahu alayhi wasallam xarab na et l'inverse aussi lépp loo xam ne yonent xarab na yàlla xarab na
lépp lu yonent gërëm yàlla gërëm na ndax yàlla tabaraka wa taala bam ñuy wax ñu topp ko ci alquran topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la wax qul in kuntum tuhibbuna allah fatabi'uni yuhibbukum allah qul wax leen in kuntum ñoom tuhibbuna allah suñ bëggee yàlla fatabi'uni nañ la topp yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yàlla alhamdulilah daf ñu wax ñu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yuhibbukumullah moom yàlla soog ñu bëgg kon ndeke yàlla lim ñu jàngal topp yàlla mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg yàlla mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su fiyanke yëpp xam nañ ne kem ni nga xamee yonent sallallahu alayhi wa sallam noonu nga xamee yàlla ni nga bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom nga bëggee yàlla ni nga jeexee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu nga jeexee ci yàlla moo tax Cheikh Ibrahim faqad ahbabtu ataharani kuntu bëgg na yonent sallallahu alayhi wa sallam ba far ko nekk moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax nag soo bëggee nekk yonent sallallahu alayhi wa sallam yow bëggal bàyyi rek alhamdulilah bàyyi moom jeex na ci yonent bi ba dara desatu fa lu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo bëggee jeex ci yonent bi rek jeexal ci Cheikh Ibrahim wax na mu ne yàlla xamut lu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye yonent bi xamut lu mooy jàmbu xeebu bii ci Kaolack kon kañ soo bëggee jot yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du jokkoog moom lu mooy ci sama bunt alors kon alhamdulilah kee mooy bunt yàlla waaye moom alhamdulilah mooy buntu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu du ay wax kese daf ko dëggal daf ko dund ba pare wane ko yar ay nit bañ jaar ci moom jeex ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom ba yonent teggee rek moo teg iza zara xayru naas sirtu waraahu wa in halla yawman fal masiru bayit su yonent tegee mu teg ba suñ demee jamono fal masiru bayit dox bi day sori ala kulli halin alhamdulilah mag ñi firi nañ ko ne mu yeggale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu mënuloon yegg loolu nag waxin la bàyyi yeggale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu mënuloon yegg te ñun ci xaqul yaqin xaqiqatan xam nañ ne ñaar ñooñu du ñaar la ci waxin jamono yu bokkul ak barab waaye kenn rek la alhamdulilah parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am zuhur am butoon am butoonul butoon fi jant bi fenkee di shaar fi jant bi nga xam ne fi jant bi fenkee nga xam ne mooy nattukay yonent yi mooy shaar boobu ñu waxoon alors ak fi muy soxee muy maghrib bi nga xam ne mooy nattukay wali yi ala kulli alin maghrib boobu nag am na maghrib nga xam ne kapp lay doon foofu nag fi la waaji nga xam ne alhamdulilah moo war a donn ñaar ñi nekk xaatimul xatnayni foofu lay wàcc alhamdulilah ñu sant yàlla bi nga xamee ne yàlla def na dëkk boobu alhamdulilah di Sénégal bi nga xamee ne def na dëkk boobu di Kaolack alhamdulilah bi nga xamee ne yàlla def na dëkk boobu ci di Taïba Niassène moo tax mu wax ci rabbal ibaadi ne bi Taïba jettuka illahi taiban wa taaliban wa qaadiyan wa aiban bi munzili mubarakin tunziluni wan fa wunaa jamee man qasanani ajiril fuyudal ilmi wa razaq donc ci Taïba bi dikkee na ma sama borom alhamdulilah ak ci wàccuwaay boo xam ne li ma bëgg a wax munzilan mubarakan tunziluni moo gën a barke ci wàccuwaay yi ma daan wàcc xanaa bon moom moo daan wàcc te lii waxu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass la radiallahu taala anhu waaye nag bàyyi gis nga léeg-léeg rek alhamdulilah day delluwaat ci njaam goo xam ne xam nga wax naa leen ne mbiru jaam la mbiru jaam la fii du affaire u sëriñ affaire u jaam la alors ku la gën a nekk jaam rek moom moo la gën a jokkoo ak borom bi ku la gën a nekk jaam rek moom moo la ëppale ci borom bi moo la ëppale ci xadra yàlla ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maqamam yëpp jaam nga dégg ñu tudd ko kon donc njaam gi mooy li nga xam ne moom mooy jëriñ bàyyi sax dem na ba tuddee boppam ubaydallah ci rabbal ibadi ak ci bismillah askulul murida ci rabbal ibadi ahtil ubayda buxyaatan wa ajila li bil ijabati bil ajila ahtil ubaydallah la wax ubayda nag mooy as njaam ma ne mbokk yi bàyyi su demee ba tuddee boppam ubaydallah kon ñun lan lañ fi nekk di rëy-rëylu wala di woote woo ay maqamat wala di joxoñ nit ak nit ñun nañu topp yàlla nañu jeex ci yàlla nañu topp Cheikh Ibrahim nañ ko bëgg nañ ko liggéeyal nañu góorgóorlu xam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nañu góorgóorlu di jeex ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ne zaman bu nekk yonent bi rek sallallahu alayhi wasallam moo fi nekk fu yàlla di yàlla rek yonent bi nekkal ko fa jëmm pour nekkal ko xalifa nekkal ko mazar kon mbir mi yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ki ñu war a xam yonent bi la ci ki ñu war a jeex yonent bi sallallahu alayhi wasallam la alhamdulilah léegi nag Cheikh Ibrahim radiallahu taala an lan la indi parce que l'islam mat na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam tariqa tijaan nekk na sóobukaay pour jëm ci yàlla ubbeeku bi nag yegg ci yàlla bi lii la Cheikh Ibrahim andi alhamdulilah moom wax na ko aw jaddani xaqan li jabril kasi wa anna nii wakkilu sir kon moom dafa ñëw pour jàng damm bi c'est ça sa mission damm bi mooy lan mooy jiitu Cheikh Ibrahim jaam bi mu ngi jaamu yàlla waaye nag di natt yàlla
ne mu ngi ci kaw ak mu ngi ci siif léeg-léeg nga gis mbokk mu yëkkati loo xam ne waat naa ci yàlla mi ma tiim yàlla gën te nekk ci kaw ni ci suuf barab foo tourné rek ay na ma tawuloo fa sama waju la donc Dieu est présent partout waaye nag ñàkk gim ñàkk yegg ci lixsaan dëgg-dëgg sellal mooy li ñuy wax tawhid xaasatul xaas dina tax nag mu jàpp ne yàlla alhamdulilah xëy na sax am na ñu koy caricaturé mooy li Cheikh Ibrahima Diallo di wax rek mu ne lépp loo xamul rek di nga ko caricaturé di nga ko defal jëmm defal ba sàkkal ko sax barab loolu mooy dëgg moo tax fala budd min al maarifatu billah faw nga xam yàlla rek mooy li nga xam ne moo lay dimbale ci bokkaale yàlla fekk xamuloo yàlla rek alhamdulilah yaa ngi ci bokkaale yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bàkkaar bi nga xam ne parce que shirk ñaar la am na shirk xafi am na shirk jali shirk jali bi nga xam ne alhamdulilah mooy yett dara di ko jaamu ñu mel ni Laata ak Manaata ak yàlla yu mel noonu yi daan Xuraysh di def kooku shirk la boo xam ne ñëpp gis nga ko nga ñëw di raay di sotti sow di kii mooy shirk bi feeñ waaye nag shirk xafi yonentu sallallahu alayhi wasallam ne mooy bi nëbbu mu ngi ëpp ci suma xolu kando yi maanaam ci xolu jullit ñi kon jullit ñi war nañu visité waat seeni xol ndeke shirk boobu nga xam ne dafa nëbbu mu ngi ci jullit ñi ëpp te daf ne moo gën a sew gën a nëbbu rëdd wi melentaan di bàyyi ci doj guddi oxset mbokk yi melentaan nan la mën a diisee ba bàyyi rëdd ci doj kon shirk boobu li muy wone bokkaale boobu mooy bokkaale bi nga xam ne jaam bi dafay dem sax ba yëg ne moom bokkaalewul yàlla ba jàpp ne ku mat la ndeke mu ngi bokkaale yàlla parce que fekk yaa ngi jaamu yàlla te xamoo fu yàlla nekk xamoo kan mooy yàlla jeexoo ci yàlla yaa ngi ci shirk boobu loolu mooy shirk bi nga xam ne moom la bàyyi ñëw dindi ko ci ñun dindi ko ci xol yi oyof toy mu sotti ci yàlla lii nag moo tax addina yëpp bàppeeku di ko topp soo xoolee Nigéria tey soo xoolee li ko topp foofu ba muy wax commencé laqantu alafan walan tuadda kalimatu tawhid fa tuadda boobu nekkul Sénégal mu ngi ca biti dem na Nigéria defe naa Nigéria wala Ghana fenn ci ñoom muy bind Seydi Aliou Cissé radiyallahu anhu lettre mu ne maa ngi ci dëkk boo xam ne amul kenn ku may inkar ku fi nekk ku may weddi mu ne waaye nag waa Sénégal ba léegi ñu ngi nelaw mu ne rawatina waa Kaolack donc ñun ñu xam ne Cheikh Ibrahim li ñu am man damay wax ne l'intégration bi ñuy wax alhamdulilah mënoon nañ jaar ci diina parce que Cheikh Ibrahim daanaka peuple yi intégré na leen duggulante na leen ci mbiru faydu bi boole na peuple yi yëpp foo tourné tey ñiy wax la ilaha illallah ba ñu jeex et soo demee rek alhamdulilah da ngay gis ne ñoom benn lañu da ngay gis ne ñoo bokk jubluwaay ñoo bokk bëgg-bëgg ñoo bokk bëgg Cheikh Ibrahim kalima bi nga xam ne mooy la ilaha illallah moo leen lëkkale ñoom ñëpp lii Cheikh Ibrahim liggéey na ko ñoom suñu wéeru woon ñi nga xam ne ñoo ñu jiite ci faydu bi def buntu faydu def ko doole incha allah mën nañu am ce qu'on appelle la diplomatie religieuse wala la diplomatie ci wàllu spiritualité diplomatie Sénégal dina gën a yaatu fépp foo dem ci Afrique tey ne Sénégal la dëkk li ñuy njëkk a xalaat rek mooy xam nga Kaolack xam nga Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu taala kon kooku liggéeyam alhamdulilah daj na àddina liggéeyam ñu sante yàlla bi ko yàlla defee Sénégalais loolu ñu ngi ciy sant yàlla bu baax waaye nag loolu doyul de dañoo war a góorgóorlu ñun tamit ba am ci type dañoo war a góorgóorlu pour xam kan mooy Cheikh Ibrahim jeex bu wér ci yàlla waaye des bu wér ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su boobaa di nga xam ne di nga baqaa fànna bu mat waaye di nga baqaa boo xam ne bu mat la loolu nag am na fi alhamdulilah macha allah seyru boobu mu ngi fi am na jaami yàlla yoo xam ne yàlla tànn la leen daay man ñu ngi wootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Ibrahim wax na ko ci Jawaahir Rasaa'il mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àndoon na ak ñeent saxaaba yi nga xam ne ñoom ñoo ko donn àndoon na it ak ñi nga xam ne alhamdulilah ñooy fukk yi nga xam ne tudd na leen moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam diw aljanna la jëm bàyyi daf koy indiwaat radiyallahu taala anhu mu ne àndoon na it ak ñi nga xam ne ñeen fukk lañ keroog bi Seydina Omar radiyallahu anhu tuubee waaye àndoon na ak ñi nga xam ne alhamdulilah ñoom la àndaloon xare bi nga xam ne alhamdulilah ñëpp xam nañ ne la mu waxoon boromam sa diinaa ngi nii suñ ma gañee xare bii sa ndimbal lañ soxla suñ ma gañee alhamdulilah diine l'islam day jaay faay suñ ganee nag suñu gañee xare bi diine l'islam day jaaree fii taxaw ndax c'était xare la woon boo xam ne c'était décisif alors mooy xare bi nga xam ne alhamdulilah mooy njëkk ci diine l'islam ñu waroon fa démontrer nag alhamdulilah samp fa encore kalima bi nga xam ne mooy kalimatu tawhid alhamdulilah ñeent yi nga xam ne ñoo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi andi na ko ci Jawaahir Rasaa'il mu ne suñ demee ba nga xam ne ci wàllu wilaya bàyyi mu ngi koy leeral ci wàllu xutbaniya ci fardaniya sax la ko leeral mu ne fardu boobu ñeent yooyu dañ koy toppaat waaye nag ñoonu awtaat lañ leen di tuddee alhamdulilah waaye nga xam ne awtaat yooyu nekk ñu ñenn lu mooy ñi nga xam ne ñooy ñeent yooyu toppoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam et alhamdulilah mu ne nag ñëwaat fii mu ne juróom benn tegu ci ñeent yooyu muy fukk
mu ne mooy ñi nga xam ne ñooy labdaal yi nga xam ne alhamdulilah ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo topp ci ñooñu mu indi xaat nag ñeent fukk tollale ko ak bi Seydina Omar radiyallahu anhu duggee ci lislaam mooy nuqabaaw yi alhamdulilah indi ñi nga xam ne ñoo tolloo woon ak xare Badar 300 yooyu alhamdulilah bàyyi sax 300 la indi ci jawaay rasaayil alhamdulilah mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy nujabaaw yi kon awtaat yooyu dañuy ñëw labdaal yi dañuy ñëw alhamdulilah nuqabaaw yi dañuy ñëw nujabaaw yi dañuy ñëw ñii ñëpp ñu ngi dund ci biir xutbaniya ci biir wilaya alhamdulilah di ànd ak fardu bi nga xam ne du dara lu mooy xalifa yonent sallallahu alayhi wa sallam moo jaa ana ñooñu xamoo leen koo gis na nga rafet ci moom njort koo gis na nga ko bëgg ni nga bëggee sa bopp li nga bëggal sa bopp na nga ko bëggal bépp jullit ndax doo nekk jullit dëgg-dëgg lu mooy li nga bëgg nga bëggal ko sa bopp foofu ngay nekk jullit dëgg-dëgg doo nekk jullit dëgg-dëgg lu mooy say cër du lor benn jullit di sa làmmiñ sa loxo say tànk fi ngay nekkee jullit bu mat dëgg-dëgg donc nañu góorgóorlu alhamdulilah ndénkaane li ñu wut yàlla bu ñu wut nit nañu wut yàlla alhamdulilah bu ñu jàpp sëriñ bi rek ne sëriñ bi déedéet gisal Cheikh Ibrahim Niass ci moom radiallahu taala anhu wuutal yàlla ci moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu am na lu ëpp ñeent fukki sëriñ loolu mag ñi yëpp xam nañ ko téere yi bind nañ ko te moom ñëpp xam nañ ne moo doon xaatimul awliya ba pare mooy tëbbu bi ci boppam en tant que tel pourquoi mu yittewoo sëriñ yooyu yëpp booba mbir mi mu ngi ci biiram waaye waxtu wi jotagutoon kullu yawmin huwa fi sha'ni ba waxtu wa jotee moom xam na ne ñëpp dañu war a wut ci moom njëriñ Baye wax na ne Cheikhu Tidiane jaar na ci dëkk yu bëri jógee na Algérie mu ne jaar na Tunis jaar na Maghrib jaar na nu koy waxee di jaar na Tunis jaar na Maghrib jaar na Misra alhamdulilah mu ne ba yegg Makka mu ne waaye fu mu fi jaar dina wut sëriñ jàpp ci moom dolleeku ci moom waaye mu ne Cheikhu Tidiane moomu xam na ab taalibe dem na fu raw fu Cheikhu Tidiane dem waaye fépp fu mu ci dem dañuy jàpp ci moom di dolleeku ci moom Niass ñun ñëpp xam nañ ko kan la alhamdulilah kooku mooy Cheikh Ibrahim Niass radiallahu taala an ndax kooku alhamdulilah baayam moo ko jàngal mosul jàng ci benn daara te lépp lu ñuy sàkku tey ci xam-xamu maarifa ci moom lay jógee loolu mbir la parce que yàlla ko tànnoon depuis azal alhamdulilah ba yàlla waxee subhanahu wa taala ne kuntu kanzan lam uxraf fa ababtan uxraf axlaqtu xalqan fa tuaraftu bihi fa tuaraftu lahum fa bi arafuni alhamdulilah wala fa tuaraftu ilayhi fa bi arafuni ñaari riwaay yooyu yëpp day ñëw alhamdulilah lii yàlla moo ko wax ci hadisul qudsi alhamdulilah loolu làmmiñu yàlla la ci mbiri boppam waaye yonent bi ba muy wax ca maqamam daf ne kuntu nabiyan aliman bi nubuwati wa adama bayna al maawatin moom it ci maqamam la wax alhamdulilah Seydina Cheikh kuntu waliyan arifan bi wilayati wa adama bayna al maawatin wala maa walatin wala donc kooku it ci maqamam la wax waaye Baye Niass radiallahu taala anhu ci moom lañ déggaatee turu kanz ci làmmiñam alhamdulilah bi kanziyatin aw kuntu qabla taarufin taharaka min saasir ma kaana saakiran bi zaaka badda tasjutu min nahwi sirri ulixtuhu min zaaka zaman ilahuna nëbb nag mboot yu bëree bëri ulixtuhu min zaaka zaman ilahuna ba ñuy toog jamono rek déggat ulixtuhu boobu alhamdulilah ci làmmiñu góor gu mag macha allah mu ne ulixtuhu fa hawaytuhu min qabli ma ahwa siwa is hubbutaha asbaaw donc alhamdulilah toujours nitu yàlla yi seen làmmiñ bi ñuy waxee alhamdulilah day ñëw di nekk làmmiñu xadra bi léeg-léeg muy soppeeku nekk làmmiñu leneen ak leneen mooy li Seydi Mouhamed al Mishri radiallahu taala anhu waxoon mu ne xam Baay mooy nga xam dëgg-dëgg su waxee ci ban làmmiñ lay waxee parce que Cheikh Ibrahim kat alhamdulilah léeg-léeg mën na wax fekk làmmiñu xadra bi moom lay waxee kalimatul haq léeg-léeg mën na wax fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg mën na wax fekk Seydina Cheikh alhamdulilah moom mooy wax léeg-léeg mën na wax fekk encore moom mooy wax alhamdulilah ngeen xam li ma bëgg a wax kon Cheikh Ibrahim daal mu ngi noonu xéewal bu rëy la boo xam ne yàlla defal nañu ko alhamdulilah ñu góorgóorlu on n'a pas de temps à perdre nekk fii dugg ci yeneen di woto yeneen di fëgg dënn yooyu yëpp alhamdulilah du affaire u taalibe day nekk taalibe rek alhamdulilah jéem a nekk jaamu yàlla jaam nag alhamdulilah le Seydina Cheikh waxoon rek alhamdulilah bi jami majali ahkami karida mu ngi ci ñaanu wasifa bi mu ne lépp loo dogal yow yàlla sa jaam bi gërëm na kooku mooy jaam waaye mu ne wala abdakal xalam mu ne jaam comme écritoire big bi soo koy bindee xam nga ne big bi moom rek mënta jóg bind ci kayit bi sa loxo moo koy jàpp di ko bindee donc y a une force extérieure bu ko permettre muy exercer wu di bind loolu mooy jaam dëgg-dëgg jaam daal mooy ki nga xam ne amul dugg amul génn ci ay mbiram lépp daf ko jébbal yàlla subhanahu wa taala su boobaa nag yàlla mooy def ci moom yàlla mooy wax ci moom yàlla mooy ki nga xam ne alhamdulilah mooy koy nekkal ci lu nekk
kuutal su boobaa nag jàmm boobu ku ko song yàlla nga fay fekk ndax kooku wëllu yàlla la tudd mooy ki nga xam ne moo péeteeg yàlla moo jox ay mbiram yàlla yàlla nag ne man aadaali waliyan faqad azantum bi arb képp koo xam ne bañ na suma wali ma déclaré ko man yàlla guerre yàlla su la déclaré guerre loolu wóorul yal nañ yàlla musal ci bañ nitu yàlla alhamdulilah nañ leen bëgg nañ leen fonk nañ leen liggéeyal man wala li wali képp koo xam ne nag bëgg na wali yàlla loo ci gis loolu comme ni nga bëggee yàlla parce que bëgg ñooñ yàlla mu ngi tegtal sa mbëggeel ci yàlla cofeelu ñooñ yàlla mu ngi tegtal sa cofeel ci yàlla bàyyi mu ngi koy indi ci jawaay rasaay kem ni nga bëggee yàlla rek noonu ngay bëggee nañuy dëgër laa yoo zikr tudd yàlla daayiman di muzaakara ci yàlla di dimbalante ci yàlla taalibe yi nañuy dimbalante ci yàlla nañu bëggante Cheikh Ibrahim loolu la wax radiallahu taala an ay taalibeem nañuy bëggante nañuy soppante nañuy dimbalante ci yàlla alhamdulilah dimbalante it ci wàllu àddina parce que soo gisee xeet yi nga xam ne alhamdulilah ñoom ñëpp raw nañ ci wàllu mbiru àddina wala kuréel yi li leen dimbale rek mooy dañuy dimbalante ci àddina ñun am nañ yàlla alhamdulilah ñu ngi dimbalante ci yàlla waaye nag suñu organisation ci wàllu àddina ak suñu doxalin ci wàllu àddina na ma yàlla baal dafa des alhamdulilah xaw ma ndax war naa ko wax ñu jéggal ma waaye suñu gën a góorgóorlu gën a jokkoo gën a jàppante gën a bëggante xamut luñ mënta xam ndax ki dem ba xam yàlla te lépp a ngi ci biir yàlla lépp mën na ko xam incha allah des na ci nizaam yi nga xam ne alhamdulilah organisation yi nga xam ne war na ko tëral incha allah taala donc bàyyi ngoog alhamdulilah bi nga yeggee ci bàyyi nag alhamdulilah yegg nga ci fi ma tudd mooy yegg nga ci yàlla alhamdulilah waaye nag jeexagul de foofu lu rëy la nag waaye doyul war nga góorgóorlu da mu ne ki mat dëgg-dëgg mooy ki naan ba mandi te terewu koo servi nit ñi naan waaye soo mandee bàyyi jaayax rek bàyyi ne da nga desee mandi rek waaye soo mandee dëgg mën nga servi te du la wàññi dara donc servi boobu lañ ci bëgg mandi googu dëgg-dëgg lañ ci bëgg Cheikh Ibrahim saahibul maqam la nañu góorgóorlu ba xam maqama bi li fi xew xam nga bi nga yegsee ci Baay alhamdulilah yegsi nga fu rëy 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 lu bëree xew na foofu ci maqama boobu alhamdulilahi rabbil alamin donc yegg si foofu n'est pas la fin donc foofu alhamdulilah am na cycle boo jëloon dëgg la naam jeex na foofu ndax yàlla huwa lawalu walaaxiru wa zaahiru wal baatin lim ci teg rek wa huwa bi kulli shay'in alim kon baatin fa la mbir yam kon Cheikh Ibrahim mooy sidratul muntaha y a pas quelque chose en dessous de Cheikh Ibrahim au-dessus de Cheikh Ibrahim amul leneen waaye nag bi nga xamee ne sidratul muntaha la yegg si nga foofu yëpp jeex na et alhamdulilah lan moo jeex dafa am cycle boo jëloon foofu la jeexee parce que sooy jeex ba yegg si baatin jeexuwaay yi jeex na waaye foofu nag la desuwaay yi commencé te foofu nag alhamdulilah fa la mbir yi peegee ba mu peegee lépp nag la wax bi ana nafs wal afaq ma raaytaha taraani fa inni kullu min rabbi donc comme moom mooy lépp nag ci biir Baay peeg goog mu peeg loolu mooy ihaatatu dafa peeg gim peeg nag mooy li am yëpp mu ngi ci biiram moom Cheikh Ibrahim marxala par marxala xam nga daayira l'islam am na ay marahil daayira liman am na ay marahil daayira lixsaan am na ay marahil kon daayira boobu ka ko taxawee dafay am ay marahil yoo xam ne dana lemmeeku ci biiram alhamdulilah nekk lu nëbbu ñu tuddee maqama bi baatin waaye nag lu war a feeñ la ndax maqama ba moo lay feeñalal dëgg-dëgg alhamdulilah la nga xam ne moo lay permettre nga xam kan mooy Baay moo lay permettre nga mandi ci Baay moo lay permettre nga dund Maulana Cheikh Ibrahim dëgg-dëgg alhamdulilah loolu du dara lu mooy ubodiyee boobu nga xam ne alhamdulilah moom la ñu dimbalee nekk locomotive bi nga xam ne moo ñu yóbbu dëgg-dëgg ci muraad ba alhamdulilah ubodatu abdullahi minha tafajara ubodatu abduzat mu ne faf xam déggal li maqsadi maqsad la wax il l'a utilisé au singulier xam nga pluriel bi mooy maqasid mu ne faf xam li maqsadi yan nañu yàlla xamal jubluwaay boobu bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wasallam xam ñal ñu ubudiyee Cheikh Ibrahim dëgg-dëgg mooy lan et alhamdulilah parce que je ne cesse pas de le dire Baye sahibul maqam la alhamdulilahi rabbil alamin kon foofu jeexuwaay la waaye ubudiyee boobu lan la su la yàlla xamalee loolu rek di nga def attention ci Baye di nga maandu dootoo am benn jot daay man di nga yittewoo pour xam Cheikh Ibrahim daay man di nga yittewoo pour mos ci ab tib dootoo fëgg sa dënn may lii wala may lii li arab yi wax rek ana laysa huwa koo dégg mu naan man la rek mbir yi yomb na ko bu yàgg te encore une fois fii du mbiru man la dara nekkatu fii lépp mu ngi ci loxo Maulana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu taala li des rek ñu nekk ay jaam ci njaam gi nag ca ngay amee tëbb yooyu parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci njaam la doon jotee may yooyu loo bëgg a nekk te amul da ngay sonal sa bopp alors ak cëriñ jeex na Baye radiallahu anhu mooy sëriñ bi Seydi Mouhamed al Misri dafa wax radiallahu taala mu ne dafa ñëw fekk Baye toog ci ab fauteuil
mooy gàngunaay gi nga xam ne xilaafaam la ma xool ci wet bi gis fa ab der ma toog ci der bi alors mu ne der bi nag fa la bokk ku ñemee buuxanteeg bàyyi ci photo yam der bee fi ne nañ buuxante ci der bi nag du dara lu mooy al ubudiyatu yal nañu yàlla def ay jaam xaqiqatan alhamdulillahi rabbil alamin donc noonu la ñu ngi ñaanal Sénégal alhamdulilah yàlla def fi barke yàlla def fi xam-xam ak am-am bàyyi mu ne yooyu rek la réew yi rawee la réew yi sukkandiku encore une fois di ñaan yàlla alhamdulilah dund gu métti gi coono bii nga xam ne Sénégal yi ñu ngi koy dund yàlla teggil leen ko bi jaay rasulullah yàlla lu mu jeexal rek mu jeex alhamdulilah ndax laa hawla wala quwwata illa billah innal quwwata lillahi jamian donc yàlla mbir yi yëpp ci loxoom la alhamdulilah al amru kulluhum lillah ndëgal yi yëpp ci yàlla lañ jógee ci yàlla lay dellu parce que yàlla mooy borom ndogal alhamdulilah su ko teggee rek mu teggee ko ñu ngi vivre période yoo xam ne yu difficile pratiquement partout dans le monde c'est une inflation généralisée parce que l'inflation n'est rien d'autre que la hausse généralisée des prix su fekkee njëg yëpp dañ yokk loolu la ñuy wax inflation ci économie tegtalul leneen et alhamdulilah loolu nag gouvernement bi ñu ngi jéem ala kulli halin waaye li ñuy wax ne weñ mu nga yàqoo ca mbanjaxan ba xaw ma lañ koy waxee ci olof alhamdulillah il faut qu'il nous trouve un modèle économique parce que soo gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laqad kaana lakum fi rasulillah uswatun hasana parce que moom mooy modèle bi ci diina lépp loo def ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee sa dund dafay mucc ayib équilibré wu alors su boobaa nag alhamdulilah am nga modèle bu mucc ayib même économie aussi dafa war am modèle boo xam ne nit ñi ci la ñu référé wu alhamdulilah nga xam ne modèle boobu dafay nekk loo xam ne lu solide la modèle nag foo ko gis day am ay keno yoo xam ne yu dëgër la yoo xam ne ñoom ñooy yenu économie bi su ko defee yii yëpp alhamdulilah yàlla mën ñu ci génne te Afrique yàlla may na ko alhamdulilah lu bëri bëri lépp lu ñuy wut ci àddina mu ngi fii ci wàllu xam-xam ci wàllu koom li ci des rek suñ njiit yi bàyyi xel alhamdulilah ci seen dund bàyyi xel ci ñi topp ci ñoom duñ leen delloo lu may xaddis yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne imam Abu Jundub moo ko solo wan waliya shay'an min amri ummatihi shaqqa alayhim allahumma shquq alayhi bàyyi mu ngi ko doon wax Saud bin Abdul Aziz alors ci la ko nettalee alhamdulilah ci lañ déggee xaddis bi mu ne man waliya shay'an min amri ummati képp ku jiite ab kuréel ci xeet bi shaqqa alayhim tiis loo leen allahumma yow yàlla shquq alayhi yow yàlla tiis loo ko xaddis boobu rek lu na kon ñi nga xam ne jiite nañ war nañ di bàyyi xel ci xadis boobu wa man waliya shay'an min amri ummati shaqqa alayhi allahumma shquq alayhi alhamdulilah su ko defee danañ ragal yàlla ci ñi jiite xam ne nguur yàlla rek moo ko moom yàlla moo leen ko dénk li la yàlla dénk nag da nga ko war a fonk ni nga fonkee yàlla su ko defee su boobaa rek ñëpp nekk ci jàmm mbir yi équilibré wu comme li nga doon wut ci maarifa bakkan bi dem ba nga xam ne dellu na ci njëlbeenam ci ruux encore bakkan bi dem ba yor melu ruux nga xam ne su boobaa alhamdulilah ruux ci boppam dafa mat ba nga xam ne xamul lu manqué alhamdulilah bakkan bi manqué ba xamul lu mat waaye nag ñaar ñooñ suñ xëccantee ba jege alhamdulilah ba daje ci jëm yàlla su boobaa nag nit ki dina nekk ku équilibré soo gisee problème yi yëpp di am alhamdulilah ni ko Thierno Ibrahima di waxee xaru yeeg alhamdulilah stress yu métti yi et tout ça là parce que tout simplement nit ki dafa bëgg di faggu tout le temps àddina te faggulul ruugi dara su boobaa nag yaa ngi am àdduna bakkan baa ngi dund nekk ci bànneex waaye ruugi en contrepartie moom it xamul dara su boobaa da ngay déséquilibré parce que li lay équilibré mooy bakkan bi xam ba doyal waaye ruugi xam ba doyal xam nga dafa am benn xadis bu doy waar xadis bi alhamdulilah daf firi bi dafa xóot mooy soo toggee ñam woo xam ne wu neex la da nga tibbal sa dëkkandoo wax na sax ba yegg ci ne donte da nga tibb mbattu ci ñeex mi nga jox ko alhamdulilah su dee ndawal la masalan pour nga génnee ci xelam mais dëkkandoo yi ci yow la xam nga yàlla suy wax ak yow lay waxal yow ci sa bopp sa jëmm yow lay waxal d'abord parce que ñun suñ bopp la ñu dénk aleykum bi anfusikum qu aleykum wa anfusikum naaran la yadrukum man dal kon loolu mooy ruugi ak bakkan bi ce qu'on appelle l'âme sensuelle et l'âme spirituelle su fekkee jàmm bi su lekk na ba suur tudd yàlla ba mu rees kon lekk na moom dundal bakkan bi nga xam ne mooy l'âme sensuelle waaye reesal na ko ci tudd yàlla te dund ruux mooy zikrullah taala kon yakkal na ruugi nga gis ne ñaari dëkkandoo yooyu kon lekk na ci wàllu àddina maanaam ñam wu baax waaye tudd na yàlla ba mu rees mu yakkal ci ruux kon ñaari dëkkandoo yooyu dañuy équilibré donc ko noonu ñu ngi sant yàlla alhamdulilah di ñaan yàlla li xew Ukraine alhamdulilah yàlla dindi ko macha allah yàlla yemale ko foofu ndax kat adduna bi benn village planétaire la lu xew fenn rek nga defee ne du yegsi ci yow alhamdulilah loolu wóorul gis nga problème Covid bi mu xewee gis nga amul quelques weer rek daj na àddina kap ñu ngi ñaan yàlla mu fay ko alhamdulilah nit ñi daal nañ dellu ci dëgg fitna yi li koy indi yëpp
mooy ñàkk jublu yàlla mooy ñàkk dëgg te yàlla nee na laa yastahi min alxaqi ne vous dérobez pas devant la vérité dëgg moom alxaq lillah su dëgg ñëwee rek na nga ko dund wax ko su ko defee ñëpp ne ci jàmm mais tappale yeeg yooyu nga xam ne nit ñi ñu ngi koy dund ci àdduna te jubluwuñ ci dara lu mooy bànneexu bakkan ak dajale koom loolu rek alhamdulilah moo tax te nit du dee alhamdulilah fekk wërsëgam mu ngi ci kaw suuf kon ittaqullah wa ajmalu fi tëlëb li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam na ngeen ragal yàlla te wutin bu rafet ndax li yàlla tudd ne da nga ko xam foo nga xam ko àddina yëpp suñ daje woon di la xeex pour bul jot cër bu la yàlla may mënuñ lay jam dëggu la yàlla jamut di bàyyi wax ci tafsiram àddina yëpp suñ daje woon di bëree pour jox la maqama bu la yàlla joxut mënuñ la leyal tib bu la yàlla leyal kon yow jàmm bi noppalu nga wéerul ci sa borom rek alquran ne qul man zalesi yasmuka min allah in arada bi suwana wa arada bi rahmatan wala yajiduna lahu min dunillah waliyan wala nasir qul man zalesi yasmuka min allah wa arada bi wax ma ku mën a dox diggante ak suma jaam su ma ko bëggee duma arada bi rahmatan wala ma bëgg ci ñoom moom yërmande wala yajiduna lahu min dunillah waliyan wala kon jaam bi ne wéeru ci yàlla na doyloo yàlla incha allah taala li mu bëgg yëpp yàlla dina ko defal alhamdulilah fitna yi am yëpp ñi nga xam ne njiit yu jubul rek moom moo koy andi loolu Baye wax na ko problème Ukraine bi ñëpp xam nañ ko c'est un problème géopolitique ñëpp xam nañ ko géostratégique même à la limite ou bien même on peut dire même que c'est un problème sécuritaire parce que jamais au plus grand jamais quand même l'Union soviétique acceptera je dirais pas l'Union soviétique ndax amatul la Russie la bëgg a wax acceptera que quand même gars yi di extensionner quand même seeni autant di extensionner wu quand même vers les pays de l'Est jusque ba arriver ci quand même Ukraine nga xam ne day tiim Union soviétique donc c'est un problème sécuritaire ñoom ñëpp xam nañ ko waaye nag li ci des mooy yàlla moom mooy doxal ay mbiram lépp lu xew rek yàlla moo ko xewal moo tax jaam suy ñaan na ñaan boromam yal na yàlla fànk ko bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam alhamdulilah suñ jeexantalu kàddu mooy ne di leen dénkaat di dénk sama bopp ñu fonk suñuy sëriñ ñu liggéeyal leen ñu bëgg leen alhamdulilah comme yàlla dimbale nañu ñu am sëriñ bu mat di Cheikh Ibrahim alhamdulilah nañ ko fonk nañ ko liggéeyal nañ ko jox suñ bopp sans bu ñu am benn réserve incha allah ñu seet alhamdulilah di sant di gërëmaat chaîne bi di gërëm le xalif de la fayda Cheikh Mouhamed El Mahi Ibrahim alhamdulilah di ko ndokkeel ci voyage bi di ko ñaanal yàlla wér alhamdulilah ak fan wu gudd lool di ko ñaanal mboolem njaboot Cheikh Ibrahim di ñaanal suñu xalifa bi alhamdulilah Cheikh Mouhamadul Amin Ibrahim fii ci Dakar yàlla may ko wér yàlla yokk ay fanam alhamdulilah barkeel njabootam isyan wa maanaan yàlla defal ko imam bi alhamdulilah Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Alioune Cissé laa bëgg a wax alhamdulilah yàlla guddal fanam may ko wér moom it jox ko ay càkku defam defal ko rakkam alhamdulilah Seydi Cheikh Mouhamed El Mahi alhamdulilah Ali Cissé moom it di porte parole faydu bi liggéeyam rafet na macha allah alhamdulilah yàlla yokk xam-xamam yàlla gën ko dëgëral yàlla may ko wér alhamdulilah defal ko barke ci liggéeyam ba li mu bëgg yëpp yàlla jox ko defal ko muqaddam yi yëpp macha allah alhamdulilah di sant di gërëm suñu sëriñ Thierno Ibrahima Mahmoud Diallo beneen yoon alhamdulilah moom it di ko ñaanal yàlla barkelal ko yàlla yaatalal ko yàlla sàmm ko sàmm njabootam alhamdulilah njaboot gu fenn gi alhamdulilah ak njaboot gu nëbbu gi mooy xiseen wa maanaan bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yàlla defal ko jama bi yëpp alhamdulilah di gërëm nag alhamdulilah di sant daay man di yeeslu ci suñu sëriñ Mawlana Cheikhul Xayri alhamdulilah mébétam yëpp moom it yàlla defal ko yàlla yokk fanam may ko wér yàlla defal ko famille il xayri yëpp jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam chantier yi nekk yëpp yàlla def ci barke yàlla defal ko ci tawfiq ni mu ko bëggee bi jaay Mawlana Cheikh Ibrahim Niass sëriñam alhamdulilah di gërëm nag jama bi nga xam ne mënu mu tëj te du mu leen gërëm mooy jama Sicap Mbao nga xam ne man ak ñoom ñoo ànd ci liggéey bi ñu ngi gërëm jama bi yëpp sans exception alhamdulilah di leen ñaanal yàlla te incha allah taala dinañ gis jëf ji man kaana lillah kaana lahu ku nekkal yàlla rek yàlla ne yàlla alhamdulilah yàlla dur laaf benn jëf incha allah taala ñu ngi leen di ñaanal yàlla alhamdulilah di ñaan yàlla aussi wér ak tal alhamdulilah ak kàttan goo xam ne incha allah taala liggéey bi dinañ ko mën a continuer alhamdulilah di jéggalu nag macha allah ñun ndongo bu ndaw leen rek wax ji du mën a ñàkk alhamdulilah ay yàq-yàq waaye ñu xam ne c'est l'œuvre humaine nit matul alhamdulilah li am solo rek mooy objectif bi maanaam ala kulli alin fexe li nga am tuuti nga séddoo ko ak jaamu yàlla alhamdulilah ba nit ñi mën ci jëriñu macha allah allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim